18 Safar. Grand Magal de Touba. Safar. Grand Magal de Touba. Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën yomb ci yow nga mën koo suivre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy topp groupe bi nga xam ne mooy groupe Khelcom communication ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaanal Serigne Mouhamadinil Muntaxa Bachir sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram dëgëral ka kàttanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom di nuyu bu baax a baax ak di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saalih Mbacké mi nga xam ne barab bi nga xam ne ci la ñuy defee jataay bi ci ak kilifteefam la nekk mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer yu mag yi nga xam ne ci la nekk te mooy weeru safar nag ku ko wax da nga tudd sëriñ bu mag bi ndax weer la woo xam ne xew-xew bi nga xam ne moom mooy màggal ci lañ koy amale nekk loo xam ne ak sant yàlla suñu borom la noonu ko sëñ bu mag bi waxee woon rek lahu shukuriya fi daari salaami wa fi tuuba bi dikrin hakimin xad nafa darari mooy dafay sant boroomam ci alquran ca dëkkam bee di tuuba ak ca daaru salaam waaye it nag la mu waxoon ne shukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi nee na ma sant sama boroom nag jot na ma def ko ci sama suuf ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci sama ak tumuranke ak la mu waxoon ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan dafay sant boroomam cant goo xam ne daa war ci moom di ko defee ci farata ak ci sunna ca fee ci Tuuba ak fa nga xamante ne si moom mooy daaru salaam ak fa nga xam ne mooy daarul minan kon mbokk yi xew-xew boobu incha allahu moom la ñu dëgmal moo tax ñu dalal ci borom xam-xam bu mag a mag di sëriñ Abo Guèye sëñ Abo nag jàpp naa ne nekkatul koo xam ne dañ koy xamle ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu xam-xam waxuma la ci dëkk bi di Touba waaye manees naa wax ne rek ci réew mi ràññee nañ ko ci ay taxawaayam yu am solo yoo xam ne dana koy taxawee ci ay xew-xew yoo xam ne mooy am ci réew mi xatta ba ci loo xam ne sax daa aju ci wàllu doxalinu réew mi ñu naan ko politique wala loo xam ne daa aju ci wàllu diine wala loo xam ne daa aju ci nekkinu askan wi mu de ci am taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la yoo xam ne ràññee nañ ko bokk ci ñi nga xam ne it doy na rek ndam ci moom mooy ku xam la lu baree bari ci dund ak jaar-jaar ñenn ci njabootuk sëriñ bi rawatina ku mel ne sëñ Abdul Ahad sëñ Chouaïb bu ko mel ne sëriñ Saalih nga xam ne bari na ñoo xam ne xam nañ ci dara te ci moom mii lañ ko xamee kon sëñ Abo ñu ngi koy dalal bu baax a baax groupe Khelcom communication mi ngi bég di kontaan lool ci seq gi nga xam ne moom la seq ak moom jataay bi incha allahu di ñaan yàlla sunu borom defal ñu ci ay tawféex xam naa ne dañuy jox sëñ Abo incha allahu mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu ñëw ak moom ci laaj yi tomb bi nga xam ne nag moom lañ fas yéenee waxtaane mooy li nga xam ne dafa aju ci weeru safar maanaam jëmmi màggal gi lan mooy sabab bi taarixu màggal gi ak it nag njabootuk sëriñ bi ci boppam ndaka lañ daan taxawee màggal googu rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xalifaam tomb bu mujj bi incha allahu dana ñëw ci wooteeb sëriñ bi ci boppam mooy lan ak ci yan keno mooy yi nga xam ne ab wooteem ci la taxawee ngir incha allahu mbooloo mi ñu baree bari man caa gindiku ba xam fu ñuy teg seen tànk kon bala ñuy ñëw ci waxtaan wi dëgg-dëgg dañuy jox sëñ Abo moom mu nuyoo bu nuyoo ba pare incha allah ñu ñëw ci kàddu yi sëñ Abo bismillah. bismillah nu fa seen liggéey sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal
muy sunu bokki Xelkom yii di yéene nuyu itam sangi yoon wi ak seenu njaboot ak jëwriñ ñi yoon wi jëwriñ ñi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp tooli Sëriñ Tuubaa yi nekk seex si di nuyu sama moromi donga yi yëpp baynal xaas wala xam di jokk bokk iradatu gi ak bokk lislaam gi di ñaan Sëriñ Tuubaa defal na suñu gépp ak sunu dee liggéeyal Sëriñ Tuubaa tam nangu ko te njëriñ li daj fépp foo xam ne kuy dégg turu Sëriñ Tuubaa àgg na fa ci barke Sëriñ Tuubaa barke bis boobu ñuy waajal bismillah kon ñu delloo la kàddu gi ba xam fa ñuy jaar. jërëjëf sëñ Abo ci kàddu yu nuyoo yooyu boo ko defee di fàttali rek ne nag groupe Xelkom communication jataay bi dafa bokk ci jataay yi njëkk yi muy amal ci wàllu màggal gi incha allahu dinañ ko topp ba ci bisu màggal gi boo ko defee nag groupe bi bu dalalee sëñ Abo ci jataay yu njëkk yi loola jàpp naa ne du lu yéeme ndax ku xam sëñ Abo ak Xelkom ñu ne groupe Xelkom communication moo koy dalal kon loolu dafa doon loo xamante ne si lu am solo la kon sëñ Abo suñu laaj bu njëkk rek mooy jëmmi bis bi nga xam ne moom lañu dëgmal muy bisab màggal bëggoon nañoo xam lan mooy taarix bi lan mooy histoire bi ci boppam moom màggal waaw màggal daal moom dafay loo xam ni mënees naa wax dara ci taarix bi waaye defe naa du jaral bari ndax dafa bari fu ñu ko mës a nettalee te ñu ko fàtte it defe naa du bari lool te bari na ci loo xam ne ay bandam a ngi fi dale ci Alaaji Fallu Mbakke ba léegi waaye ci li teew daal dégg na nga junj ko léegi ci tàmbali bi ci ay sëñ bi li mu wax ci xasida yooyu sëriñ bi daal bi mu waxee ni jihaadiyan xadaa rabbi qabila wa kasan yi kulli haadin mursala maanaam li ma doon contrat bi ma defoon ak saa borom suñ ma war a jaarale mu jaarale ma fi ci ne ko suñu daan nettali woon ca ba ko yonent bi feeñoo ba mu waxee ni loola moom mat na sëkk waaye mat ga nag la mu njëkk a jariñ mooy mboolem ko yàlla mos a yónni dala ca aadama ba ne Sëriñ Tuubaa ñëwee ku fi mos a représenté suñu borom ci dara moo xam ci xaqiiqa la wala ci sariixa la wala nga boole leen yàlla doonale la ci jaami yàlla yi dara ba ci maam Suleymaan gi nga xam ne dañ daa gouverner sax ay picc ak i mala ak i jinne la ñu am ca jihaar yooyu ca seen mission yooyu ñu doon doxal ak ñi leen toppan lépp yàlla dajale na ko defal ko Sëriñ Tuubaa ci contrat boobu mu defal ak suñu borom te dara waralu ko woon lu weesu bëgg ñaar ak yonente bi fuñ teew mu teew fa ñun ñu bokk nationalité bi mu jeexee nag daanaka mooy loolu nga déggoon mu waxaan ko ni kama mi day die bii waxale mi jaxal tamit la asufin wa asufini fasirtu musliman jami'al xasawaat jami'a xadara xablu waajab ta daxawaat maanaam daa ji ma doon liggéey la yonte bi ak xalima yi dem na ba mel ni fett yàlla na yonte bi ak xeeja ba léegi dañ may lim ci waa Badar laf san wa max nan doona durreno xaraab maanaam baatin bi mate na ko saayir si mate na ko ndax fi mu ne siratub yonente bi mëneesu koo jàng di wax ñu ubbi lislaam ak fi ñu ko tasaare te limale woo ci Sëriñ Tuubaa bi loolu amee nag loolu moo indi cant yi ñuy wax cant yu nag yu bari la askuru sukra sawi siyaami wal hajji wal jihaadi wal qiyaami ñaraa jaamu yàlla ba te yàlla dong tax ñu di ko jaamu ci ay ndigalam lañ sant yàlla sant naa ko xamitu hamda jamiil hamidin maanaam sant naa ko cantu mboolem ñi jàpp ne yàlla yaayoon na ak cant nga xam ne mala yeeg jamaadaat yeeg yooyu min seen ilaa yi sa biu bi xam di jooju ngay gis ku ca bokk rek wet ga ngay gërëmee yàlla di ko ca sant Sëriñ Tuubaa sant na suñu borom cant googa ba cant yooyu nag bi mu àggee ba agsi ci cantuk sax yonente yi ak bu dalaawu yi ak saxaaba yi ak xutbu samaan yi loolu mooy askuroos sukral la seen sariwa min hasbi yi nga xam ne moom sopp yàlla ak seey ci yàlla jaamuñu yàlla ngir àjjana sàmmuñu li yàlla yi tere bàyyi ko ngir ragal sawara
dañ koo def rek ijlaala ngir wane ni buur la boo xam ni noonu ko waa ashabul kahfi doon jaamoo nga xam ne bu indiwut mission waxut dara it dañ xam ni ku màgg ngi koo xam ne kenn ku ne war ngaa seet ni ngay def ba jaamu ko ba yooyee dajee nag mooy loolu nga dégg ñu ni Sëñ Saliou daa ko wax ni daa bi jihaad yi jeexagut at mu ne danañ dolli lu toll ni pen bu njëkk ba maanaam pen contrat bu njëkk ba muy ba mu jógee jàkkay Daaru Xudoos te ñu jël si ko fële ca Mbàkke Bari bis booba saa bu ñëwaatee dañ ko yenaat lu toll ni lañ ko masana yen ba keroog ba dañ koy fàtteloo sax coono bu njëkk ba léegi nag ba mu koy séntu nag ñu ne ko nag loolu mu wax jihaad yéen xadaaw rab yi xewale ji maanaam lépp jeex na nag léegi fayee ci des pay ga nag dafa dambe adduna ak àllaaxira dambe mulk ak malakoot ak jabaroot moo waral nga dégg Sëñ Fallu Mbàkke ak Sëñ Abdulaay daanañ wax ni àjjana sax bu ñu àggee ca bis ba dañ koy yeesalaat bu bisam ñëwee mu ne nag lii sama cantuk bopp lott naa ci mel na man ba koo xam ne bii sama mbég sa mbéga def digal naa la bu ñëwee nga def ko ni ak Tabaski loolu moom laa ci mën a jaar loolu nag woote boobee mooy sakartu isqasani bi xidmatin mahisani saaqimatin felaxalañ loo fakka wala mi loo fakka wala mi jooju mooy contrat bi mu bëggan ñi di ko natt ba xam dana ko àttan ak du ko àttan bi mu diglee loolu nag mi ngi tolloog masasin maanaam bi mu ko njëkkee tàmbali mi ngi tolloog masasin woote bi digal ko foofu mu jaar wax suñ mët jow paxa mooy suñ Balla Fally Dieng mu ñëw wax ko li mu ko wax ba mu agsi foofu mu agsi xasida yooyu ñu tënkee sawara masasin lee jasaan sawara masasin jaun lia safat lee xaati doon sa jël daa sul mi salaay bi islam waxam daa sul mi yooyu boo ko ca demee da nga ca fekk mu di ko ci junj josalaaw xaaral xalqa bi ba xëyroo ak yuróomu leel moxtaaru sa mun yiti yu bari nga ce maanaam junj na ci daal yu bari al arnabi yooyu ngay dégg sax nu ngi ci tërjumaan yi xasida yu ñeent yooyu ma lay wax loolu nag ba mu sasin la tollool net dama du xam ati tubaab yi li mu koy tollool waaye ba mu sasin moom mooy tolloog ba mu diglee ñu rey ci gàtt boobu séddale ko jaarale ko foofu ñu wax ak bu ñëwatee nangam loolu daal moom mooy taarixu màggal gi booba nag ku ne sa kër nga ko daa defee noonu nga ko déggee rek nga xam ne Sëñ Saliou sax nun ñi danaa wax ne di leen màggale ci daara yi ba ma mën leen toppatoo ndax loolu mooy cosaan li kenn dawut gis sa morom ndax bëgg a njëkk noppi añ nga xam ni am ci loolu daal la ne ba ne fi Cheikh Moustapha ñëwee looloo fi ne léegi nag dajaloo gi ñuy dajaloo li ko indi loola jamonoy Alaaji Fallu Mbàkke la ci loo xam ne bii lu mu waxtaanee bokkam ñu mbokkal tariixa bi la ci ay ñu mbokkal bàyyi bañ bokk tënk ko ci ni ku fi nekkalate Sëñ Tuubaa bis bi dañ koy woote njariñ yàlla wax na ko Sëñ Fallu wax na ko waa penku bu ñu amee bis ci kaw kiiraay loola nunut ñu war a am bis ci kaw kiiraay lii léegi nag dajaloo googu ñuy dajaloo Tuubaa di ko def ay yu bari da cee nekk yoo xam ni xëy na bu ñu dugaatee ci biir kon waaye cosaanu magal gi daal wax naa la ko mooy loolu waaw. incha allah jërëjëf sëñ Abo kon laaj boobu nga xam ne moom lañ laaj te mooy cosaanal màggal gi loolu moom tontu yi leer na nañ ñi sëñ Abo nga xam ne jubluwaay bi rek mënees naa wax ne mooy sant yàlla suñu borom mooy natt yooyu nga xam ne sëriñ bi jànkoon teewloon na ko nga xam ne ni nga ko waxee daanaka saa yu bis boobu dellusee rek natt yooyu day mel ni ki dafay gën a yokk dafay gën a fulandi ba mu demee ba at ma nga xamante ne si nag yàlla def na natt yooyu ñëwut mu xam ne kon jihaad bi jeex na nga xam ne la ca ginnaaw lépp ak fay la muy dem ga ca Mauritanie ak man zanna sayri ribba ami ak sasin misla masiri sa ami jay sasin comme noonu mu ko waxee ci bay di ramu masiri ila jurbel la daal la sasin nga xam ne yooyu yëpp rek ay fay la yoo xam ne borom fay na ko kon loolu lu am solo la beneen bi it ñu déggee ci li sëñ Abo doon wax sant yàlla am gu mu am solo ndax bu ñu delloo ci alquran sax baatu shukru danay ñëw lu baree bari yonent yàlla Nuux suñu borom day wax ne innahu kaana abdan shakura ab jaam la boo xam ne santaakonu yàlla la woon yonent yàlla Ibrahim mu ne inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikina shakiran li an'umi dafa doon sant boroomam kon sant yàlla lu am solo la comme ni ko sëñ Abo indee ci waxtaan wi boo ko defee kon sëñ Abo xam naa ne ngir bañ a gën a guddal dañuy ñëw rek ci laajab ñaareel bi te mooy jëmmi njaboot ak sëriñ bi am na loo jotu junj ci sëriñ Fadlu Mbakke waaye bu nu jëloon ku mel ne ki sëñ Abdul Ahad ak ku mel ne ki sëriñ Saalix
yow mi nga xam ne yàlla def na nga jot a dund ak ñoom ndaka nga gisee ne noonu nañ daan dundale bis bi nga xam ne moom mooy bisu màggal gi ak lu aju ci weer wi rek sa far benn waaw xam naa màggal gi daal moom dafa mel ni jàpp naa ni te yaqin laa ci am mooy 48 daal la ko suñu fa lu woote booba nag ba ni ma juddoo waa ak bi ma juddoo fekk ko fi li ma ci seetlu jamono yi Alaaji Fallu nga xam ne moom yaqin laa ci am mooy booba màggal gi dëkk bi dafa rëyut ni mu rëyee ndax booba ñaari étage gii dëkk bi ak séwu fi nit ñi bu ñuy màggal si dañuy wal ay cere weer ko ba mu wow ñu di ko yóbbaale nag fa ñuy dal wala ñu di ko jox ak bagaan sëriñ ba ñuy dalal booba loolu am bu ko defee kilifa yi booba ñoom ñooy daloo màggal gi kilifa yi ñooy daloo màggal yi ñun ñi ci des ñëpp ay gan la ñuy doon bu ko defee ñu fu ne kilifa ga def ay jàng Sëñ Saliou nii gone googu santan Sàmm Mbay Njaay Sàmm la xawma moo daal ni ci buntu këram googu di rëgëje rek Baye Moustapha Sy ñoom ak ñi demee ni ñoom tribune Alaaji Fallu Mbakke bu jant bi soo maanaam bu ñu yendoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ba jant bi soo la ñuy taal rajo yi ñoom ñuy jàng di awante ay Seex Faal Xataaba ñoom ñii tasaaroo ci Daaru Xuddoos ak yooyu Sëñ Suhaybu Mbakke mii jàngkat bu ñuy wax Mor Touré moo ko daa jàngal waaye moom dawuñ jàngee ca pénc ma ca keesam gu njëkk googu ci dimb gi fii la ñu daa jànge njàngum aw nga xam ne ndeysaan maa ngi seetlu bi Sëñ Suhaybu bu mujjee génn di tàggoo di yewi mbooloo mi 69 la boobu moom génn na ba toog ci bank bi ginnaaw bu ñu jullee fajar bàyyi Mor Touré ñoom ndeysaan di aw ba taxamis bi jeex sëñ bi tàllal ñu ñaan boobu nag lañ mujj la bàyyi ñuy jàng këram moom di daaj nii ak aw lu ñu fa dee def njàngum cosaan mi lay doon waaye loolu daal moo doon ko comme nii nga gisee màggal jii rek sëriñ bu ne jàngaloo nit ñi booba ay gan lañ jàpp seen bopp bu ko defee nag sëriñ si ñenn ñi dañuy rey ñaari nag benn bi ñu togg ci añ bi gi des ñu def comme ñeex baraay yooyu nag ñu baxal ko siime ko cere yi waaw bu ko defee nag ku ne giléem nga jàpp rey mbaa yooyu ci bisu màggal gu mag gi ci nga koy rey yooyu daal man moom laa fi fekk booba nag fii sëriñ Abdou Lahad dëkk suñu daal moom suñu Touba boulevard la boo xam ne bii garage su Dakar garage bi ñuy jógee ci Touba di dugg ci wata yi di dem foofee la nekkan nga xam ne moom benn wata bu fi bàyyi koo di dem fenn amut maanaam foo mën di jëm Mbàkke ngay jëm booy dem Louga Mbàkke ngay dem booy dem Ndakaaru Mbàkke ngay dem booy dem Kaffrine Mbàkke ngay dem waaye wata bii jógee Touba moom di dem Mbàkke juróom rek lay yëpp bu feesee keneen yëpp léegi nag la ko tàmbalee xaw a wuti marché ba tuuti foofee daal defe nañ fa ay robinet yi jàpp mu dox diggante kër Alaaji Baara ak foofu siem la dëkk jëm si kër si Mudu Maamun Mbàkke nga xam ne ku soxla looy jàppe mbaa yu mel noonu daal fa ngay ne jumaa ji fii ñu def robinet yi jàppukaay yi ci ron gi am mbur nga la ngi fi moo xam ne ay wanaga fa ne xaw ma rayee nañ ko xaw ma réewuñ ko waaye man ubbi nañ ko ba tey ma gis ko booba nag diggante kër Sëñ Fallu Mbàkke googu ak jumaa ji gouvernement bi da koy abal ay tribune yu rafet yu wert gan yu màggal yi nga xam ne amuñu kuñ dalal di fi fanaan loola nag booba ñooñu ñëpp ñoo bokk nañuy màggale Sëñ Saliou mu ngay wax ak ay Sëñ Soy boog ay Sëñ Mortala ñëpp booba ñoo bokk ni ñuy màggale bu ñu xëyee autorité bi jàng rapport bi ko Senghor yónni suñ Dramé tekki loolee mu wax ndax kooka tubaab la daa wax ñooñee daa ñëw jamono cérémonie yi kii Dramé loolu laa waral muy wax bu ko tekkee ci wolof ba Sëñ Fallu xam li mu wax li Sëñ Fallu wax moom it da koy lakkaat kee mu yóbbaale moom ñam àndal Sëñ Fallu daal di yooyu mbooloo mi moo tax bi ñuy demee ba rapport tubaab bi ñëwatul Dramé waxatul maanaam làkk yooyu dañ ko daal di bàyyi léegi nag bi nga xamee ni Sëñ Abdou Lahad doon na xalifa dëkk bi itam di yokku pénc yi di yokku ci la nit ñi tàmbali di am ay këri Touba waaye lu jëkk loolu mooy nit ñi dañoo jàpp ne Touba moom këru màggal doy na fi te ko fi am mbokk doy na la koo wax waxee Touba sax dala naa yow da ngaa tàyyi la da ngaa bañ mbay
waaye loolu dal ci lañu dund di ko wéel muy yokk nag ba ci yàgg siyam la digle nii nañuy gàttandu màggal gi gan di su ko bàyyi ba mu agsi ba jox la loxo da nga koy gàttandu gunge ko bu ñu ne suba la màggal nañ ko màggal bisu màggal gi ñu màggal ko ñetteelu fan bi ñu màggal ko loolu moo doonoon kii siyam laat waaye màggal yi moom wow la rek booba daanaka man kër siyam laat gii nga xam ne boo yooyu jamono foofa laa ne dongay takk der yi ci lay tànn lim bu bari ñuy roote ndax booba ndox mi taxu koo bari setterne mu du faatee fi ne muy fii Alaaji Fallu Mbàkke dëkk setterne boobu mu du faati la tuddoon mu du faati mooy ka fa daa toog nii rek di ko garder booy bàyyi tuur ndox moom la bàyyil gone yi xam nañ magasin bi nekk diggante kër Sëñ Murtala ak kër Sëñ Saaliwu ca yoonu Aynuwa magasin boobee kaawu ndox la woon ak buntu kër Sëñ Mbàkke Madina diggam ak jumaa ji ñetti setterne yooyu fi nekkan jajj Fall di rootal Alaaji Fallu Mbàkke ndox mu neex taraawub Daaru Marnaan di root yooyu pencum Sëñ Soy ba am robinet pencum Sëñ Basiru am baaj léegi nag dongay tëbi yooyu ñoo daa root di sim cere yi di tanga ñeex mi di ko séddale bàyyi Sëñ Tamit du mi moo ko daa def kër Sëñ Saaliwu foofee ca foofee gone neel ba léegi rek booba nag Sëñ Saaliwu mi moom la ma gis mu daa ko def mooy dongaam yi bu ñuy màggal si ak waa penc yooyu ko yaakaar fa ko tax xaban da leen daggee kër gi ay kees bu ne amul baas ñu ne baas bii ñoom moom booli bii mooy seen añ bu ñu demee teg ko ca njiitul ko ñooña seen teraanga di leen fekk ba saa bu ñu ñibbee waaye boobu lii ma la wax moo am booba ceeb la ñuy togg añ togg am ñeex sim ko ci cere yi baraay yooyu ñuy daale ba dëkk bi daj loolu amoon bi nga xamee ni dem nañ nag ba sim la digle ñu tàmbali di gàttalu màggal gi la tàmbali nag nit ñi di ko bàyyi xel ci noonu ma wax nit ñi itam di xaw a gën a bari te xaw a teel a màggal si defaraat seen i kër commerçant yi itam gën fee bari ndax booba pension moom nga naa def nii werele ko ci buntu kër si Mbàkke Madina ba li wër jumaa ji jeex nga xam ne ceebi mane yi ku ko bañ wala nga am leneen foofa ngay dem waaye gis nga léegi hôtel amatul boobu ñu tàmbalee gàttalu màggal gi nag suyam laaj itam joxe ndigal ni ku ne na fexe ba am pujub néeg Tuubaa mu nekkal la fi yamal xëyam di sa seere nit ñi nag bàyyi xel ne kon ku demate da ngay dal sa kër ku ñëwee daal di indaale sa dépense yaag sa njaboot loolu moo yokk dëkk bi nii waaye suyam laaj bi muy doon xalifa fii essence bi ne ci yoonu Njuga Kebe yi maanaam boo demee bu jub ñaari étage am na essence bu fi ne ñu ko wax kër Awa Kabar booba dëkk bi natt bi foofu la yem te agsi wu fi maanaam boobu nit kër yi agsi wu fi bi ñu waxee loolu nag dimension dëkk bi tàmbalee yokku yoonu ma itam yàlla def ci barke muy yokku mooy waral nit ñi nag di ami kër di dolli seen dépense commerçant yi di gën a yàkkamtee ñëw ubbi gi daal fotoxaat yi daal gën a bari waaye nag gàttandu gi nii ñu koy defee moom bi Sëñ Saaliwu ñëwee la tàmbalee am ndax Sëñ Saaliwu ak xilaafaam dafa xaw a maaseeg Hizbu Tarqiya booba sax étudiant mouridisme lañ leen daa wooyee ñoom itam booba tàmbalee lukkiku booba sax dëkkuñ fee ñu ne kër si Mor Doj lañ luyee dafa ne waaye ñoom itam ñuy baas li wër jumaa ji di togg di fi def léegi nag ñii indi ay rob ak ñi nga xam ne ay bàyyi peel lañ ak ñi nga xam ne joxewuñ dépasse wala dépasse ba melul ni ñu bëgg di dàkk añ yooyu di ci añ di ci tibb di yóbbu ñoom dañ ko daa def benn panop safar ba ñuy màggal takk seeni rojo di teg ay band loolu nag daa moo xabtalaat ginnaaw yàlla tëral lin wu nga xam ne Hizbut Tarqiyyah dañoo tàmbale di teel a gàttal màggal gi ñaam doole kenn ku ne di leen ca roy ñii di ko def ñeenti fan yi gàmmu ñeenti fan yi dama ciy togg ay bernde ñee def benn pan bi ñee def ñaari fan yi ñu ko seen loxo jot ñuy togg bés bu set loolu daal moo indi tëralin wi ba fii mu ne Sëñ Saaliwu nag ak xilaafaam moo laase loolu Sëñ Saaliwu moo laase loolu moo wax ni ndigalul Sëñ Tuubaa lii mu digle képp koo xam ne mën nga ko tey màggal si war na la fa nga dëkk bala ngaa ñëw waaye nit ñi daawuñu def loolu maanaam dañuy jàpp ne ku ñëw Tuubaa rek màggal nga waaye rend gi moom muy rend cosaan nga Sëñ Tuubaa waxaat ne ku ne sama mbég bu dee sa mbég na nga ko def ni Tabaski góor jàpp ne war naa rey jigéen jàpp ne war naa rey étranger jàpp ne war naa rey bi Sëñ Saaliwu lancé loolu leeral ko xam la ni ñëw Tuubaa gi rek doyut ku ko man war na la fa nga bàyyi ko bala ngaa ñëw ku fi dëkk itam war na la nga xam ne surga bu da nga gis kër goo xam ne bii surga bi day rey baay bi rey taaw yi ku ne rey waaye loolu amutoon ni la jëkk loolu màggali doomi Sëñ Tuubaa yi daal
man loolu defe naa du wax ji leer na waaw. jërëjëf sëñ Abo leer na nañ te ku diglu kàddu yi da nga yëg ne kii di wax li muy wax lu mu dund la lu mu fekke la lu mu xam la wax dëgg yàlla yaakaar naa wax moom mënut a gën a leer wax ji waaye sëñ Abo foofu it xam naa ne dinaa fi indaale benn laaj dañu gis ne màggal gi jamono yi ñu nekk bari na ay waxtaanu diine yoo xam ne daanaka mënees naa wax ne bi weeru safar duggee rek dañ koy faral di amal fu baree bari ci dëkk bi ba ci sax ci biti dëkk bi loolu ndax ay jamono sëñ Abdou Lahad ak jamono sëñ Fallou ndax loolu amoon na ci yan jamono la tàmbalee am daal waaw xam nga communication ak technologie dafa yaa te loolu ni muy yaatoo rek ni la yittewoo yenn nit ñi di baree jëm ca loola ndax ñu ngay wax muy jamono yi Alaaji Fallu Sëñ Fallu doon na xalifa lu yàgg Sénégal amul rajo booba ñiy màggal si sax dañ naa Tuubaa de garab ya day wax ndax përlaal yi la ñuy takk ci néemaa yi ay tàgge fasa koy def da ngay takk aw fas bu ñu ko séenee ñu ne tëyal kee de day tàgge waaw soxla da ngay jàngu rek sant bu nit ñi xamuñu ko waaye sant mooy kee xam ni bu suñ bi dem yaay topp ci moom lu mu fàtte yaay dem jëli ko wala yu mel noonu waaw ñëpp sun baay yi ak sun maam yi da ngay gis ñu am leetar yi sëñ bañ jébbalu naa ko fekk ma barab sàngam boo jotee sama leetar jaaral barab sàngam dugg ci saxaar gi dajeeg man barab sàngam léegi ba rajo yi nekk na fi ba séem laat làqu rajo région am na région yi am nañu rajo national boo xam ne état ko moom waaye rajo privé ba séem laat làqu amul booba sëñ bi sëñ Alaaji Fallu Mbàkke nekk na fi ba bàyyi koo fi musta wax direct ci rajo bi maanaam dañ koy enregistré yóbbu ko waajal ko déclaré ko ni bis sa heure sang nga mun caagee xalifa général lu mu dana wax waa Sénégal bu ko defee ña doon dem tool buñu naree na gond ji te mën a wax une dañuy taxaw diglu ko ña war a xëy itam dañuy toog ba tàggee yi jeex ba wasa yu sekk ni ma bàyyi leen xalifa général lu mu ba nga xam li muy wax lu mu parce que communication bi bu jàllee ñaari yoon du ñett kii xibaaru suba yi lañ koy wax ak yu tisbaar yi bu fekkee daanaa yee ñëw ñu wax ko ci yu tisbaar yi ak suba ca fajar rajo noonu la jafee woon séem laat itam ubbit ak forage la njëkk a wax direct ci la ñu njëkk a lancé rajo bi sëñ bi di wax nga di ko dégg ci rajo la ko njëkk dañ koy enregistré ma fàttali ni séem laat ko xam fi àddina bi jëm la ndax Alaaji Fallu waxam yooyu yu mu daa wax bu masaana wax lu leen neexul ñoom wala lu leen arrangé wut dañuy dem dagg la leen ca safut teg la leen ca saf yow mi fekkiwul wax ja doo xam li mu wax te sëñ Fallu it loolu jëralu ko woon loolu lu ko waral sëñ bi nag bi mu doonee xalifa bis ba njëkkee ñëw fi moom di jël si ay wax da leen ni kat man na ngeen doon dox ak sëñ Fallu xam naa ko man nag loolu du ma ci doxee ak yéen magum jëm nga jël ay waxam baagal dem di ko teg la neex ak la naqari mënuma ko da ngeen di mën a war lu fii ne lu ma mën a wax ak lu mu mën a doon da ngeen koy bàyyi mu jàll wala ngeen daal jug léegi dem ñu nangul ko contrat boobu moo tax bu leen masaan di taal itam dañ koy teg léegi bi sëñ bi doonee xalifa nag sëñ Saliou mii moom fotoxaar yooyu moo toll moom wax naa la ko léegi ci Hizbut Tarqiyyah sëñ Saliou sëñ laat bàyyi na fi téléphone communication bii di 75 waaye yeggut léegi nag téléphone yooyu dafay yokkaat ubbi ki nga bëgg a jot ndax la jëkk loolu bi communication bi awagutu yoon ba mel nii mu mel jamono sëñ laat booba màggal gu mag gi bu ñëwee ba weer wi am juróomi fan ba sëñ laat lancé bande bi ba mu jàll Touba gépp ku ci amate soxla ci téléphone boo jaariwut kër Sëñ Touba ga si Moussa Bassirou ubbi la ligne bi doo jàll ndax booba si Moussa Bassirou mooy président d'honneur màggal gi te bëgguñu mu soxlaa jot nit kii bi nu mu tudd liman 28 poste bi ne ko dafa débolege ndax booba ligne bi par kenn jàll maanaam boo soxlaa nit dañu la naan am na ko nekk ci ligne bi su coupé ñun la ma xaaral ma dugal la communication bi ñu def ci Sonatel bi lan lay jëriñ mooy waral ngay wax kee di wax boobu la jëkk loolu nag su Moussa Bassirou képp la ligne am di compte ndax dañuy bañ moom mu soxla ligne bi ñu naa ko xaaral moo tax dañuy coupé ñeeg léegi nag doomi suñu tubaab yooyu ku am soxla da ngay dem kër suñu tubaab nga su Moussa daal lay lënkale ki nga soxla léegi déema nega googu nag mooy lii muy wax mooy indi waxtaan yii muy wax maanaam waxtaan yii muy wax bi ñu ubbi ko yéen a ngi ni def ay WhatsApp ñii di ubbi yeneen i groupe maanaam internet bi ak xaralakaay yooyu dafa bari waxtaan
ñu dala yéew dafay yàggut Alaaji Xaadim Mbàkke laa jëkk xam ci ko fiy def la ko jëkk nag ay addis kat daanaam fii ay mbay faal géew fee takk sa rajo ku la jox juróomi dërëm nga jël fukki dërëm nga jël waaye ñu dala déplacé dala laaj ngay tontu Alaaji Xaadim Mbàkke laa jëkk xam ko koy def te moom bi ma koy xam mu di ko def 1975 la ci la ñu tàmbalee dégg ay bandam nii ñu naan am na waxtaankat wolof boo xam ni mën a raayee nee nañ sëtub Sëriñ Tuubaa la mujj maa soog bu sala sàmm gi di ko ci toppandoo amoon na ko nekk Ndar nan si la waay fàtt naa ko mas na maa yor doom ju tudd Mor si la waaye fàtt naa tur bi moom itam tàmbali lu mel noonu rek muy wéy nag ba ci ñu sob ñeeg ñiy laqar ceeg ñiy jaxaseeg ñu xam ñenn ñi mu jëral leen ko ñenn ñi jëralu leen ko dajante itam yooyu mu wax am télévision privé yi day tàmbali am rajo privé yi tàmbali am ngeen di xëccoo rek kenn ku ne di wuti ay client ku ne yaa ngi nii di ñëw woo ma kee dem wookee waaw keneen dem wookee ñuy dërële rek léegi nag loolu nii baax na waaye masan nañ ko wax siim lat waaye booba loolu damay bañ nag mu nuru leneen waaye comme da ngaa laaj rek damay wax am na ñoo xam ni comme suñu mbokki Hizbut Tarqiyyah yi rek xam nga day am ñoo xam ne bàmba ji dañ naan lu rafet ci la fekk nag lu rafet lu mu mën a doon maa mën cosaan mooy tax mu mën faa ne di yooyu waaye boo ko ñëbalee nii rafet na mën na cee dem te fekku doon maa mën fondement ci kër Sëriñ Tuubaa lu mu yàgg-yàgg danaa janjang waaw maa la ko wax maanaam yoon wi ay siim laat ak suñu fadloog suñu sooy boo koy dégg ak suñu saliwu bu ci yaakaar nit wala nga di ko bëgg wala nga jébbalu ci moom wala nga tuddee ko doom ba jàpp ni am na lu mu fondement ci yoon wi amu ci français yi nag lu ca agsi fekkan fondement bi Sëriñ Tuubaa defal ko contrat fa sun borom ba mu wàcc ah doomam wala xalifaam ubbi loola comme université bi bil Mustafa lii banal Quddus madrasatan mooy université bi surtout nakaati ba sawaata xam ne di lay war sooli waxta naka ni mooy daari kamil lu ca nekk nag bu jotee asqaytana qaram yaahin yartawi sariba wa xayra fasun yartawi mooy lee suñu laat di ñu barkeloo xëy na rahmati wa maskani salli minal fujjaari mooy tere yi wa minal ahli mayin jaari mooy forage yi te kenn du fay loolu nag li fekk nga cay teg lu ca bokk doo ca am loola naqari waaye nag boo demee ñëpp ñëbal sa yëfu bopp ni lii ayut yow da ngay xam ni lënkaloo ak Sëriñ Tuubaa direct te courant masula ndax courant bii lay maase ci Sëriñ Tuubaa ci route nationale bi lay fekk waaw waaye prise bi moom mënut a baax a baax rajo bi di baax ba nga def ko fee ca karo bee mu jox la courant mënut a nekk loolu nag moo amaat ci yooyu ngay wax waaye fi mu ne bañ ko waxee Sëriñ daal da leen ni booba dañ ko ni dañoo bëgg ña waxaan sax ba loola di am man loolu leeral du ma ci fekk waaye dafa am daal kuréel boo xam ne dañ ko noonu dañoo bëggan bu ñu ci amee ndigal def ay documentaire comme li waa raw du rayaahin di def rek xam naa day door a jot waaye booba lañ ko bëgg a souligner wut ay waxtaankat topp jaar-jaari Sëriñ Tuubaa yi ak xasida yi di ci def ay document at mu ne di ko bind ay livre di ko wax nit ñi di ko dégg sëñ bi ni leen nit daal du xam wax ko sëñ bi ni leen lii ngeen ma wax ña ko war a man ko sët wecc te duñ ca juum te mën a teg dara ci loxo yi nit ñi ñooñu amuñu jotu ànd ak yéen ba màggal gi jeex loolu amuñu ko ndax dañoo am ay liggéey di boroomi cër am lu ñu war a def kon ñooñu mënu ma leen a bàyyi looloo la ñu war a def nga xam ne mooy ci saanul màggal gi toppatoo say gan toppatoo sa bopp ñaan say soxla ñu ànd ak yéen ngeen di wër lu ngeen di wax léegi nag ña amut booba responsabilité nga xam ne moom war nañ koo man waaye nekkuñu ay père de famille xëy na nan laa ko mën a waxee nga xam ne war naa li da mën a boole ñoom te du gàllankoor dara fii nu toll nëppaguma ci sama xel ko ma mën a yëkkati teg seen loxo gaaral nañ ko sax ay nit gaaral nañ ko ay nit sëñ bi ni leen looloo tax mën leen lii ngeen di wax mënuma ko ndax yoon wi bari loo jàng du ci tax am xam-xam da nga ciy ne di ci dund léeg-léeg borom jëlee la fii yóbbu la ba fee nga xam lam la nga gis lam la woon xam lam la nga romb lu mu doon ba fu mu yem ak yow loolaa koy taxaw mën a wax lu leer waaye ay jàng na yi téere rek demal na ca naar yi rek wërta tax ñu bàyyi nit mu di ci wax loolu man wax naa ko nii rek ngir lay biir ndax man lii man du sama métier waaye fi mu ne yow xam nga ni da ngay gis rek koo xam ne bii sax
tey jii yow boo demoon ke télévision ba mu doon waxee ñu laaj ko lii muy wax luy cosaanam du man ni ci diw laa ko déggee du man ni it jàng naa ko fi barab yàgg naa ko dégg da lay wax wala muy lenn mu yokk ca juróom-ñeent ngir bëgg a téye nit ñi ndax yow bu ñu la laaj ma seet ku ci ku may tudd waay ba signal seen njaay mën naa koo tudd ndax moom ay sëtam mënaluñ ma dara sang yu ñàkk njariñ lañ tey jii bu yàlla dogaloon ñu lay laaj signal seen njaay dara la nga ca xam lépp mënut a ëpp fanweeri minute ñu bëgg laa wax loolu ñeenti waxtu téye waa baas bi léegi nooy def tey léegi-léegi ñu jox la ñaar téeméer taamaana bu demee ne ñu bëgg laa woyiwaat léegi nooy def bu ko defee kii takkaloon lii mooy kan maam bu ñu nee nañ woyi diw danaa yii kooku bu ñëwee baas bi du xumb nañ woyi diw mooy tax baas bi fees nga xam ne léegi kon léegi lu réglementé mbooloo mi bañ jariñu ci Sëriñ Tuubaa ñëpp lii yóbbu di jariñu ba bañuy gisaat ko mel noonu bu leen ko ñor maam da nga yo toj na fees na colam na personnalité ba mu indi jëli ya bari na am na ke nangam loolu nag amul njëriñ ah waaye loolu lii nga wax nii yàggu fi de bi média bi yaatoo rek la fi tàmbali dem waaw loolu ci biir nag lépp nag wax naa la cosaan yi ki ko njëkk indi ci réew mi ak ñi ko ci doon toppandoo waaye ji fi mu ne daanaka diggante 95 jàpp 2000 daal 2000 net jëm si nii ci la toll nii mu toll waaw jërëjëf sëñ Abo loolu am na solo lool léegi xam naa ne sëñ Abo ngir balaa ñuy ñëw ci tomb bu mujj bi am na loo xam ne it waaw xam naa ne balaa ñuy ñëw ci tomb bu mujj bi ci biir laaj bii nii it am na laaj boo xam ne wala loo xam ne bëggoon nañ nga indaale ko ci mooy jëmmi ñi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi di màggal si yan melokaan lañu war a amee dal waaw yan dénkaan ngay jëmale ci ñoom waaw loolu de moom xam naa ne daal nit ñi moom ñu ngi ciy waxee nu ne léeg-léeg ma dégg ko léeg-léeg du ma ko dégg ay at a ngi nii itam surtout ñetteel yi ñu génn ñii naa dañoo war a wàññi li ñuy rey ñii naa safar yi daa bari ku nekk ak na muy waxee waaye daal lii nga wax moom ñaar laa ciy wax lu yu leer benn bi ginnaaw Serigne Touba moo ni képp koo xam ne sama mbég ma yaa na may sant la yàlla dale ko ci ginaar ba ci giléem dale ko ci ginaar ba ci ginéew néewut boo ma rayalee benn gàtt la nga kem sa kàttan la nga ca man loolu man Abo Guèye mii ñemewuma fekk ku ca man fukk mën naa ko wàññee ko sàkk loo ca def loolu ñoom ñemewuma ko du ma ànd itam ci ko koy wax ndax waxi Sëriñ Tuubaa la lam ci jullu moo ko xam te man de ba ma juddoog léegi mi ngi bëgg a yàgg waaye déggaguma ku ne magalu daaw gaa moo dàq gu ren gi ci man maanaam sama lii ma dal damaa crise wala sama tabax ba daa yeex a àgg wala sama wata ba daa pan uma la ko def waaye magalu daaw gaa moo ma ko yóbbee ndax laa ca def mosuma koo dégg ceebam njariñ la rek léegi nag yàq sax moom yàlla da koy tere naka jekk waaye man dama ciy dégg gutug yàq ndax man nawuñu wat moom ndawal gu xonq dem di ko gas di suul dégguma ko mosuma ko gis ginnaaw nag kenn ku ne dangaa war a yaakaar ci Sëriñ Tuubaa lu sedd xolam ba nga am ca ngërëm moom amul kenn suñu la waxee na ko kuñ tëral ci jàdd wutu nangu kenn di sab sang waajur doomam wërta doyloo bàyyi ba mën a ray tërëyit soxna wërta doyloo borom këram ba mën a ray tërëyit ab dong wërta doyloo sëriñam ba mën a ray tërëyit waaye léegi nag kër bu dee borom kër gi daa am ñeenti soxna su ne am ñetti doom yëpp kenn ko ci ne damay rey soxna si ne damay rey borom kër gi bi war a rey nu ñuy def ba nawar gi du bari waxuma seex si de waxuma ñuy jaayante waaw kon day mel ni teel gee tàmbali wax naa ko Hizbut Tarqiyyah yi laa njëkk xam ci koo xam ne benn pan safar day teru ñuy togg ay camion di wër jumaa ji di ko joxe ak nga wër penc yi di ko joxe te fi la fekk doomi Sëriñ Tuubaa te moom lañ ci daa jëkk yët di ci wut ay daaraam waaw loolu man yaakaar naa ni te Sëriñ Saliou koy gis moo ko sutub gis bu doon lu mën de xewut ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa da leen naa bàyyi leen ba mu des ñetti fan kon wala mu ni leen jëme leen ko ci leneen te man loolu leer na ma ni musu ko def ndax bu ko defal ñu bàyyi ko
léegi nag li ci am solo mooy nit ki moom li mën lépp rek bu ko defee wàcc toppandoo gi nag ak def ko folklore ak def ko événement boo xam ne bii intérêt addina la loolu mooy li ci bata moytu maanaam jàppe ko bis boo xam ne daa war a xumb riir ñu daa baasam ma colom ma ñu ko wër mbooloo ma loolu moom waru cee bàyyi ab dong waru cee bàyyi ab sëriñ li nga ciy def bu doon milliard na Sëriñ Tuubaa képp tax bu mu bëri ba nga tax nga defee ni warees na laa dalal fu ñuy dalal ka jox sëñ bi 2 téeméer bokk ay dalam wërta tax itam nga jàpp ne dañoo war a ubbi jumaa ji nga dugg ca baare nit ñi wërta tax itam nga jàpp ne dañ laa war a ber wan la benn sëriñ ña ca des di rang yow li ngay def Sëriñ Tuubaa tax te bu ko nangoo soxol sedd na la tax a def boo ñu ko waxee bëgg caa commerce naa fii laa toll ak dama cee war a jaayaale sama marchandise bi sëñ bi damaa war a xam ak damaa war a parasanté ak moom loola nga cay am te loola daa tuuti léegi nag ginnaaw suñu laat moom da cee wax ne lu ñëpp mën a jàpp dañuy Sëriñ Tuubaa nee na ku fi ñëw ngir addina jaaxaloo ma am naa ko ba mu doy tuddee yu ma ko dara ku fi ñëw ngir àllaaxira jaaxaloo ma ndax fa la ñu jëm te lu ma la lu ne mënal naa la ko fa te daa la ko defal kenn ko jaaxal mooy koo xam ne ko yàlla def neexu ko waaw léegi ginnaaw nit ñi ñuy wut addina da cee ne ñuy wut àllaaxira ne ci nun murid yi rawatina nun dongay tërbiye yi lu tee rek nun nu fexe ba bokk ca ña nga xam ne àllaaxira lañ toppee Sëriñ Tuubaa loolu mooy fu la ji ndax xol yi nit mënu caa dem kii def yow mënoo fexe ba xam addina ko tax di def wala yàlla ko tax di def wala àllaaxira ko tax di def xam nga loolu nun mënuñu ko léegi nag kenn ku ne yaa war a fexe ba boo ciy joxe genn ginaar wala ngay def ew boole di jox wala ngay def ay waañ wala ngay dem ci santaan yi di leen dimbali wala nga yeew ay nag fi barab ni ku ñëw ma jox la yow fexeel ba maa tul nii bu mu la ca bàyyi bul bëgg ko nettali ci rajo bi bul bëgg ko la naa amoo morom bul bëgg ko la naa sa liggéeyum ndey bi bul bëgg ñu naan la sa jëkkër ju baax ja lim la batale nay Sëriñ Tuubaa kese rek ba doo ca yéem ba maanaam ka ko mënut nii ma ko mënee du tax nga jàpp ni yaa ko ëpp pay ndax ki ku ne li nga am ngay joxe bul jàpp ni nit mën naa jox si Muntaxa lay tudd si Muntaxa ñeme naa ko tudd mënoo koo jox milliard dese juróom-ñeenti milliard àllaaxira ngay ëpp pay ki am benn junni joxe ko toog parce que Sëriñ Tuubaa loolu mënut a am ndax yow da nga am li nga am nga joxe boo amal lépp lee itam joxe lépp jox sëñ bi aw des lu mu bari bari mënoo yem ak ki nga xam ne genn ginaar la am reyal ko sëñ bi foofu nag la yëf yéene loolu moo tax yàlla nekk xalimun hakiim ndax loolu moo tax mu xàmme ko kon nun nan fexe ba bu suñu dund sànku léegi nag li indi lii ngay wax nga xam ne njaay meeg coow yeeg rëjëx di loolu mu mboole addina ak àllaaxira nga xam ne woykat yi wolof yi woykat yi théâtre kat yi comédien yi football kat yi ku ne sa piis bi gën a rëy nga xam ne ci la sama noor yi gën a rëy mooy nga tudd Sëriñ Tuubaa ci sa bopp moo xam da ngay sul muñ ko dessin moo xam da ngeen di ànd photo moo xam da nga koy wékk sa néeg Sëriñ Tuubaa moom dafa wax lu leer lam yenu nii soo kufri naw fu sooxi wali yaqudullahu nam fa sooxi maanaam mbuutum marché lu ñuy jaay nga di ci teg sa baaraam sañ koo waxaale boo demee kër Sëriñ Tuubaa fekk ko fa nit ñi wut àddina nag loolee dañ koy soxla waaw salli salaatan kolo fas birin tosooq laqari saati li tuddi moo ref a sooq bénéfice yi nekk ci marché yi addina bi la de yëpp du bàyyi ak feneen lu seer looy dégg boo demee kër Sëriñ Muntaxa tey jii dajeeg moom ca salam ba waaw léegi nag ñooñee yor entreprise yooyee Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moom boo ko tuddee dootoo lamb boo ko yorwaatee ñu waat lay sarax buñ la dee xeex nga tudd aw turam ñu waat lay atte buñ la yóbboo tribunal nga ne ay borom fa bàyyi nga tudd ko ñu waat lay fayal si not gi Sëriñ Tuubaa not xole murid yi ci Sëriñ Tuubaa moom leen moo tax ñu ñàkk ci noonu sago loolu nag mooy tax waa addina di sàcc loolu nag di ko jëgg ngir mën a jaral kii jaay bu waasa da koy fexe ki nekk ci Sonatel ba da koy fexe paramasa yi ne xas loolee nag addina jooju nga xam ne ku ñëw fi moom am ko moo ko waral te moo ne ku ñëw am kon matul leen a fiire waaye la ca am solo nag nun buñ bokk ca ñooña li ma njëkk a wax nan fexe ba na yeeg togg yeeg waxtaan ci diini jéeg lu mu mën a doon Sëriñ Tuubaa kese na tax Sëriñ Tuubaa gi nag boo ko seet tax doo seet kee moom la muy def allah jëfal lu Mbàkke daa man ko noonu war ngaa wax de wala nga wax lu nan di yéeg riir mi daa bari fu ne ña nga fay soow mu ne man Sëriñ Moustapha Sy li muy wax lay diglu maa ngi koy dégg ku ne la ngay bëgg a dégg mooy ne ci say nopp Sëriñ Moustapha Sy de moom la muy wax maa ngi koy mën a bind fii ma toog bàyyi leen nit ñi ku ne la diglu la ko tax a jóg waaw léegi nag loolu nii daa am ci lu ne loolu nag tegtal bi ma ciy joxe dafa am ci seexi murid yi seex boo xam ne dafa mas a ànd ak doomam ñëw fa Sëriñ Tuubaa
baayam sëñ bi nag di wax ak baay bi ne doom ji demal toog nee ba sëñ bi ñaan nag doom ji ñëw bi mu ñëwee sax daa taxaw xamul la baayam doon wax sëñ bi waaye daa taxaw sëñ bi tàllal di ñaan moom mu taxaw tàllal ba sëñ bi ñaan ba tefli doom joojee ni sëñ bi mag bi man de maa ngi lay ñaan nga may ma bokk ci sa ñooñ sëñ bi siggi xool ko ak ñaari bëtam ne ko àggal soo maaga soo mu jàpp ci loxo tikki jaraam gisam ko yett yoon ne ko yow de yàlla dala nar a dimbali li nga ñaata ko mate ñaan lu loolu la ko wax dal ko ne lii may waaj a wax sax suñu Saliou daana ko nettali ci daara yi bi ma dajeeg tubaab bi ngir li may yàlla dig ma jot ci ba yàlla fab njariñi àllaaxira yépp jox ma fab nusu bindeef yi jox ma dafa geesu àddina ne ko àddina maa la sàkk ak li nekk ci sa biir xoolal sama moroom jaam mii nga xam ne maa ko sàkk te ba ma ko sàkkee ba léegi musu laa gestu ba ma ko sàkkee ba léegi musu nga laa gestu musu maa gestu musu laa gestu digal naa la nga jóg topp ko loolu suñu borom wax àddina sëñ mag bi muy dóor a jóg ñi yàlla ñor képp ñoo fa daa dem tumuraanke gu métti fanaan foo xamul fu mu doon yendu ci loo xam lu mu doon xiifu métti di fanaanee sikkar di fanaanee root koo tee jàkkaarloo lu mu wax ci yàlla mu loolaa yem ñëpp tër ñëpp coono ñu yor doole yi malaaka ñooy sëñ mag bi dóor a jóg loolu amoon daara ji boobu amul benn jafe-jafe ndax kuy wut yàlla doo nga fiy ñëw métti na naqari na waaye suñu toit jar na ko daara yi tër bi yu jëkk yi looloo ko wutale ak suñu yi kuy làqati ak liñ laa diw day dóor amu fa yàlla kese jógoo ko nga fa ne da nga fay ne ba am yàlla doo mës a gis jigéen doo daje kenn doo jaay doo jënd doo yorom xar doo yor ginaar sëñ Tuubaa rek waxtu wu nekk koo ci gis day mel ne soldaar li mu yor lépp attan na ko fuñ ni sëñ bi nee na ngeen fanaane nga wàcc nga yenoon la nga attan la ca des nga wàcc ko fa kenn xamul fooy dëkk Cheikh boo fi dégg dala ci sëñ Balla Fally Dieng sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Isaa Jenn koo fi dégg ba mu daataa amum penc fii ma la wax jaar na fi sëñ mag bi nag ba mu jógee jaar ci yoonu yàlla wi mel na moom moo ci jaar fekku ci benn tànk sëñ Daaru Asan Njaay mu wax mii danaa wax ni li ma xamal ni man damaa war a toppe sëñ Daaru Asan Njaay loolu la wax dañu man li ma xamal ni damaa war a toppe damaa jaar ci yoonu yàlla wi fekkuma ci benn tànk may dox defee ne maa ne ci yoon wi jàppit ni maa jiitu ba ci yàgg borom naaru góor bi dab ma fab jotaa ko fas wi ak gafaka gi sànni ma barke suñu Tuubaa moo ko wax ma xam ne man ndekete duma waa ji damaa war a topp waa ji noonu looloo aman booba kuy wut addina da ngay sori suñu Tuubaa léegi nag addina mii tubaab yi moom yàlla daa dogal lim sàkk ci njariñ lu muy jariñ ab jaam ci tubaab yi ak ñi gëmul yàlla yi ci addina la leen koy jox àllaaxira di wut ak ñoom dara bu ñi firi rahmaan ak rahiim xam nañ loolu mu xamal leen ko it xamal goo xam ne suñu Saaliwu nee na tubaab lu mu xamul ci addina amul njariñ waaye lépp lu ci yàlla def njariñ lu mu tuuti tubaab dana ko mas a xam te da koy bëgg itam lu mu bari la di dajale seetlu nga li may wax kon léegi tubaab yi moom dañoo demoon ànd ak addina di ko laqar ci moo waral ñu yore buur yi moo waral ñu yore sëriñ si ngir fiire addina bi léegi nag nit yi addina yii daa dagu buur yi ak yenn ceddo yi ak yenn sëriñ si nga xam ne lu ñu am baax na ñee dem fee di atteel buur yi addina ñee dem di jaxasoog tubaab yi coow yi ne kur ñoo dajale woon ñoom di addina kenn ci diina ji moom lu ko buur bi wax mu jël yóbbu këram kenn ci nguur gi lu ko tubaab bi wax mu dem yóbbu këram tubaab bi nag bàyyi ko mu bëggee julli moom da ko jàppee koy tàggat yaramam rek waaye xam na ni mënu ko yàqal dara léegi nag suñ mag mi nag ba muy leeral ngoone soosu loolu mu wax tamit ne la suñu Saaliwu mas na koo nettali ci daara yi am na bis boo xam ne ba ma koy nettali jëllub suñu mat dama waral wax ja yàqu dagg ndax daa yuuxu suñ borom nag bi mu ne addina xoolal sa borom jaam mii nga xam ne ba ma ko sàkkee ba léegi maanaam ba ma la sàkkee sàkk ko ba léegi musu laa gestu dugal topp ko sëñ mag bi muy dem mas suñu Daaru Asan Njaay gee topp ci moom mu mel ne wagoo saxaar sëñ baa ngi nii murit saadex yi wut yàllaa ngi nii xam nga loolu boo taxawee fee danga naan ñee ñu ànd neel waaw xam nga ñoo ñu ànd bi suñ mag bi ne bi suñ borom ne addina àndal ak suñ Tuubaa nag obligation da koo def raxama nafsiya maam sëñ ta bañ bi mu ne bu dét toppi suñ Tuubaa nag ñu nag dug toppi ko ñu mu dajaloo woon muy tubaab bi muy buur yi tubaab bi nag looloo ko tax a dajeeg suñ Tuubaa waaye bu addina droité man tubaab bi da dajeeg suñ Tuubaa waaye moom addina lay topp léegi nag addina bi mu ñëwee mooy ñetteelu tam bi suñ mag baa ngi nii murid saadix yaa ngi nii addinaa ngi nii tubaab bii nag moo nanguwul ku dox diggam ak addina mu ñëw nag ngir teqalee addina ak suñ Tuubaa te addina moom digal nañ ko mu topp suñ Tuubaa sëñ ta bañ tubaab bi nag looloo ko indi
mu topp si Sëñ Tuubaa ngir teqalee ko addina waaye bu suñu mag bi nekkan benn waay boo xam ni day jaamu yàlla rek noonu ak ku mën a àndal waaye kenn du ko topp kenn du ko joxe addiye du tabax du terrasse boo wootee kenn du wujji kon tubaab bi doom ci am soxla foofu nag ba fa Sëñ Saliou accès la si ma jëm yuuxu ndax ba ko Sëñ Saliou waxee dañu pënd bi dañu korru pënd tubaab sëñ bi pënd murid saadix yi pënd addina pënd tubaab bi léegi nag sëñ mag bi nag wax sëñ boobee kooku mën a doon wax ne ko nag gis nga ku taxaw fee da ngay defee ni ñii ñëpp ànd waaye murid saadix yi doo nga la àndal ndax ñoom ñoo ànd ak man ngir yàlla gis nga ñii nga xam ne addinaa tax ñu topp ma foo addina yem ak man faraa yem ak ñoom waaw kon kay kenn ku ne fexeel ba bu la addina tax nekk ci màggal gi rek waaw loolu xanaa doy na waaw sëñ Abo waxtaan wi am na solo yaakaar naa sax fii may waxee yow nii daanaka dëgg sax nag indi nga ci loo xam ne kawe na sunu njort wax dëgg yàlla waaw xam naa ne li nga wax ci weeru safar wi rek dama gis fu sëñ bi doon waxee ne rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar moom mooy tonowu gi ma amee ci liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu feeñ la te it tonowu googu weer wu nekk dafay yokk waaye rawatina ci weeru safar kon sëñ Abo li nga wax lépp dafa am ay firnde groupe Khelcom communication ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom guddal saw fan yàlla aar la te sàmm la kon mbokk yi jataay bi mooy jataay bi nga xam ne mënees naa wax ne mooy jataay bi njëkk ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal ñu dalaloon ci Serigne Abo Gueye déglu ngeen waxtaan wi yéen ñëpp gis ngeen solo si mu am ak njariñ li nga xam ne am na ko te it wax dëgg yàlla loolu la ñu xam ci moom saa yu waxtaanee rek daanaka nit ñi dana am luñ ci mën a jàngate lu baree bari kon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi muy Serigne Cheikh Touba Faye ak sëñ Massamba Lo kon mbokk yi incha allahu dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen jataay ci weer wi di ñaan yàlla suñu borom àggale ñu ak jàmm ci bis bi bu ko defee sëñ Abo nga defal ñu ñaan bu ko defee incha allahu ñu mën a kii waaw jërëjëf sëñ Abo waaw jaana waaw yàlla na suñu taa boole nangul waxtaan wi itam yàlla na ko def muy njariñ lu daj fu ku yaakaar suñu tuwaane tam defal na ko ci màggal gi defal na ko addee jum nangu moomal na boppam yoral na boppam bu nu baag kenn bu nu baag lenn baa ñenn moom rek ba faaw def ci noonu mbootum kon amaam yi kon xal fi kon wasati fi mi ni simali yaara jaaji ko ni rafaqatu fi xidmati taw fi xaaliqina almulhimil xarimahil jëli wal alami xanaa nu bokk fàttali ko rek ni njàngum alxuraan mi amutu bi yemuwaay xasida yi noonu ndax loolu ci màggal gi la tey yàgg nañ di ko soññam sëriñ bi gannaaw loolu cérémonie yi maa ngi ñaan buñ ko mënee wàññi nañu koy def ndax sëriñ kilifa ya fay toog dañuy toog ay fan màggal gi dooraat si te li ñuy wax lépp weesuwut li gouvernement bi wax ak ki tontul sëñ bi li muy wax xëy woote 10 heures bañ julli ji tisbaar di la si di àggale metti na te sëriñ si mënuñu koo waxal seen bopp ñi nga xam ne ñooy jox rapport yi gouvernement yi nañuy wax la tax la mënta ñàkk a wax waaye actualité bi ak murid gi ak xaside yi mënut a wax ndax mënuñu cee wax lu ñu xamut te mën nañ caa juum man ci sama jëm bopp kese nag Abo Gueye maa ngi ñaan fàttali loo xam ne yàgg naa di ko wax ndax jamono jii dégg naa ay dóor daa bari leble tey lay nit garanté kenn génn dëkk bi doon ci kenn dara doonuma ca dara bu ko ci sama liggéey démb bu ko ci tey xëccuma ñu diwuma dañ may liggéeyloo ki may liggéeyloo moo yor soom nas fu ma jëmee fa laa jëm maa ngi jokk nag bokk gi bu baax di sant wëllëre yi ak ñi nga xam ne ñi nga jàpp ci liggéey bi ci wet yëpp ko ci jariñu nan naanal suñu tuwaa may nu mu gërëfa te yoral boppam suuturaal nu jéggal nu dimbali nu moom nu tawfeexal nu barke suñu tuwaa ak Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëf yéen itam خرجت يوم سبت 18 لخدمة المختار في شهر شبر 18 سفر تاريخ بابا جناية تتمر أقبل جاري Grand Magal de Touba. شنجان مدد لا داي مدد ياتي نخني نراوتين خوري دلو سي bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre